salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp seen site bii di Bichri Ngabou TV tey nag ñoo ngi nii si tooli Serigne Cheikh Mbacké Lo comme noonu ñu leen ko waxe woon sànq yi nga xamante ne moom lay bayal Serigne Mountakha Mbacké bokkut ak toolu Serigne Anta bi nga xam ne dañ ko koy góobloo bii toolu boppam la bi nga xamante ne moom moo koy bayal ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon mbokk yi tool bi ginnaaw bi ñu fi ñëwee nag ñu fekk fi suñu magi tool yoo xamante ne ñoo ngi si biir tool bi Baye Ndiaye moom Serigne Cheikh Lo Ngabou Baye Fallou Serigne Cheikh Lo Ngabou moom lañ jàkkaarloo nii mbokk yi kon nag moom dañ koy bàyyi muy ndil ñu ay leeral rek donte lu néew lay doon sax si tool yi ndax ñun suñ classe gi ñu jariñu si bu baax a baax ndax kan ñoom mag ña loo xamante la yàgg na noo kilifa yi bu baax a baax yàgg na noo ànd ak ñoom si tool yi kon Baye Ndiaye Baye Fallou Serigne Cheikh Lo bisimilah ñu dénk la suñu micro. waaw jërëjëf Lo noo ngi sant bu baax a baax di leen sant di sant mbooleem mbooloo mi ñëw ci tool yi te sëñ Tuubaa rek tax te jaamu yàlla rek tax di ñaanal sëñ Cheikh Mbacké Lo mu yàgg fi te wér ci liggéeyu sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la ko sëñ Cheikh Lo Ngabou bàyyee di ca jiital nag sant Cheikh Ahmadou Mountakha mi Serigne Touba ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak nun te ndam yi mu bëgg ci yoonu sëñ Bamba wi mu am ko ten bokk ak moom di sant Serigne Khalifa Baye Fall yi di sant itam sëñ Amdi Mudu Mbenn Fall mi Cheikh Rafal ci kaw suuf ndax sëñ Bamba ak Cheikh Rafal rek Cheikh Rafal moo waxoon sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko ba baa dunay tukki bu sëñ Bamba sampee mbër ma samp mbër Yaaram sampuma mbër ngir muy sóoru mbërum sëñ Bamba de damaa bëgg mbër mu bàkku jëm ci mbërum sëñ Bamba boo ñëwee fekk sa mbër ca buntu ba loolu mooy Cheikh Rafal mooy sunu doxee nun ñi ñëpp ndax liggéeyal sëñ Bamba rek fi nekk mooy xidma Cheikh Rafal a waxoon ne sa borom mi ma sàkk moo ne ma seetil sëñ Bamba moo la xilif mooy sa borom daan ne ku jébbalu ku nekk nag sukk ba mu jógee suuf si taq ci ewam ba mu setee la tàggoog bàkkaaram ba àjjana sëñ Cheikh Mbacké Lo nag liggéey bii mu liggéey sëñ Cheikh Lo Ngabou boo ko tàmbali woon ndax moo daan liggéey Cheikh Mat Fadal tool boo xam ne daf ko koy yóbbu bi jumaa ji matee tool boobee ci jumaa ji lañ ko daan def sëñ Fallou ko waxoon ne ko neel sa mbooloo seen këri àjjana noppi na ca tojum xeer ma ba liggéey boobu yi matee mu ne ko léegi lu demati sa biir bi yaa koy liggéey mu di ko bay di ko jox ba fi bàyyi ko bàyyi fi sëñ Cheikh Mbacké Lo xalifa bu fi ñëw wax loolu sëñ Cheikh Mbacké Lo mu di ci wéy mooy tool bi ñu teewe nii tool bee ca xay njaay itam sëñ Anta Mbacké moo ko daan bay di ko jox xalifa bu fi ne waaye bu mu kuñ ko joxee def naa noo ko waa kër sëñ Cheikh Lo Ngabou lijjanti moo taxoon sëñ Cheikh Mbacké Lo di ko def saa bu ñëwee xalifa bu fi nekkati itam bu sottee moom la koy jox mu sontal ko dañ koy boole nag ak bii ndax mbooloo mi dañ leen a xaaj sax bu ñu waxoon ñëpp ñu ñëw kon noppi nañ ci suba mbaa ñi fanaan si woon liggéey ko waaye dañuy fasaale si ngir bu su ndigal lu mag ñëwee bu ñu waxee ñëpp ñëw ñu am ndigal loolee loolu mooy yoon wi sëñ Cheikh Mbacké Lo ci loolu la nekk ànd ko ak ñun ñu di ci liggéey yàlla ñaanal leen ko mu gën fee gudd fan te gën fee wér mbooloo mi teew fii itam ak ku leen gis buñ fi bàyyi ko ñëpp sa borom jéggaleen seen bàkkaar yu jokk ak yu mujj ak yu nëbbu ak yu feeñ te no ànduñu ñëpp la sëñ Bamba ak Cheikh Rafal ci barkib sëñ Cheikh Lo Ngabou see ci bañ ci am jëm bañ ci am takk ndeer jërëjëf waaw Baye Ndiaye taxawal tuuti ma laaj la foofu loo xam ne da ñu koy dimbalee ñun maam tool bi suñu Cheikh Mbacké Lo ban ku fi toogal sëñ Touba la ko njëkk a jox ginnaaw suñu Cheikh Lo Ngabou bi mu ñibbi ji àjjana bi sëñ Cheikh Lo Ngabou demee àjjana ci jamono Cheikh Salih Mbacké Cheikh Mamadou Lamine Baara la ko njëkk a jox di ko def ba Cheikh Mouhamadou Amine Baara ab liggéeyam mat mu wàcc Cheikh Sidil Muxtaar dik mu di ko jox ba ab liggéeyam mat sëñ Mountakha Mbacké mi ñëw mu di ko jox ba fii nu teew tey jii lu ci sottee lu nekk daf koy liggéey bu mosaana gàntu sax day lambu jibaam jënd ay ton yóbbu ko waaye noo ko wax ne ko suñu ñaq yi buñ sañoon di ko génn ci liggéey sëñ Bamba ndax tàmm nañ ko sëñ Cheikh Lo Ngabou cëriyee ko miin dimbuleenu tool bi ñu di ko bay mu ànd ceeg ñoom ñu di ko liggéey ba si fii macha allah Baye Ndiaye Baye Fallou Serigne Cheikh Lo Ngabou kon mbokk yi kii mooy Baye Ndiaye Baye Fallou Serigne Cheikh Lo Ngabou ñoo ngi lay jaajëfal di la ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram ñu yàgg fekke yàgg fee daje ay at téeméeri at yu tàmbale ren ci barkeb Cheikhul Khadim kon Baye Ndiaye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah mu nekk moom nit koo xamante ne comme possible la si liggéey waaye tamit porte parole la boo xamante ne mooy suñu Cheikh Mbacké Lo fépp fu muy jël kàddu rek moom mii moo koy jottalil kàddu yi te loolu nag loolu tawfeex la foo xamante ne tamit ay tànk mënu koo yeggee tamit jot gi may ko moom mii lay yebal moo ko fay teewal kon Baye Ndiaye mii kon ku mat a ñaanal la mbokk yi nan ko ñaanal bu baax a baax kon mbokk yi ñoo ngi noonu ni leen koy ànd ak yéen rek ba tool bi jeex kon nag ñu ngi leen di bàyyi si kanam ñu wanaa leen yeneen i mbir yu nekk si tool